jërëjëf maa ngi sant yàlla baax di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam di sant suma ñaari waajur di sant suma sëriñ Bassirou Bara di ñaan yàlla yokki leeram te taaf ñu ci barkeem ñaan sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér njabootu soxna sëñ Babacar Sy maam Limaamu Laay bu Kunta Njaasaan ak amateurs yi ñi nga xamante ne suba ba léegi dañoo bàyyi seen yitte ñëw toog pour xaar bis bi nga xamante ne moom moo jar a xaar di remercier Gaston production bi nga xam moo tëgg làmb ji di ñaan yàlla bis ba yàlla may ñu ndam ci kaw Bombardier le 1er janvier maa ngi koy nuyu di nuyu suma mbokk Casaase yëpp bàyyiwuma kenn Joola Soose bàyyi nunki séeréer bàyyiwuma kenn di ñaan yàlla bis ba Bombardier mu ñëw ñu bëre mu yombal ko moo gën ci moom bu ñëwee nag di am leen lu muy def ma delloowaat ko foofu yàlla moo sàkk képp kuy doomu aadama suñu borom ñi fi taxaw ñëpp suñu borom moo leen sàkk suñu borom la neex ñu taxaw fii di wax man mii di wax ak yow allahu wahidullahi dundee man gaw ma leen dul yàlla suñu borom ak yonent bi ak Serigne Touba affaire bi xam nga lan la bu kenn jaxase nit ñi ak Sénégal di wut ay wàllu entre ñaari mbër bi kese la dul leneen di ñaan yàlla may ñu ci ndam. mbokk yi gis ngeen ñaari champion yi ñu ngi taxaw drapeau Hadj Mansour Mbaye nga ni xam nga ko loo xam ci moom. non moom moo ne on se connaît ma ne ko xawma la moom moo ne on se connaît moom moo ne on se connaît ma ne ko ci la maa ngi ñaan yàlla suñu papa El Hadj Mansour Mbaye yàlla guddal fanam te wéral cëram ndax mag ñu baax ñi jar nañoo ñaanal ñu yàgg fi lool te wér ak mbooloo mu jullit suñu papa Gaston jar naa ñaanal ndax lépp luy événement ci làmb ñun namoon ko moo ngi koy tëgg maa ngi jéggalu sax parce que rappeur Mani ak mbalax yi seen geste rafet na ñu ngi wane bon exemple tey ci réew mi tey bu ñu dajaloo mbooloo mu toll nii ñëpp toog bàyyi seen yitte di xaar amul histoire amul xeex amul xuloo di ñaan yàlla nag bis bi yàlla may ñu ndam ci barki Seydina Mohamed sallallahu alayhi wasallam sama gars yi jërë ngeen jëf